xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina amal ab visite officielle ca Japon pour nag daal di porter vision Sénégal 2050 daal di renforcer bu baax a baax partenariat stratégique yi nga xam ne ñaari réew yi daan nañ koy am. Le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem le 18 ba le 26 août 2025 ci réewum Japon ngir nag ab visite officielle bu haut niveau boo xam nag daal ci ab communiqué boo xam présidence daan na koy génne daan nañu xam ne déplacement boobee objectif bi ñu am mooy renforcer partenariat stratégique yi nga xam ne Sénégal daan na koy am ak Japon yoo di koy fondé nag ci ay valeurs yoo xam ne valeurs yu am solo la yoo xam ne dañ koy daal di partagé. waaye nag ci séjour am boobee moom njiitum réew mi nag daal dina dem ca 9e conférence internationale di Tokyo war a am nag ci développement de l'Afrique TICAD nekk nag ab rendez-vous boo xam nag rendez-vous majeur la bu am solo ngir lu jëm nag ci wàllum partenariat nippo-africain mu nekk nag daal ab édition boo xam ni daan nay placé nag daal ci signe de la coopération pour un développement durable et inclusif. loolu nag daal ba tey dina permettre bu baax a baax ci dirigeants africains yi ak yu Japon yi nag ñu daal di mën a waxtaan ci li nga xam ne nag moo di yoon ak moyen yi nga xam ne daal moom lañ mën a jaar ngir accélérer li ñuy wax croissance et prospérité partagée. waaye nag daal ba tey ci TICAD boobee nag daal président Faye moom mii dina participer bu baax a baax ci journée du Sénégal à l'exposition universelle maanaam kon daal am na beneen journée bu war a participer bu tudd journée du Sénégal à l'exposition universelle Osaka ca Kansai lay xewee ci atum 2025. bu nekk ak ab événement boo xam ni dina construire ab événement construit selon la présidence ab vitrine exceptionnelle maanaam daal kon dina nekk ab vitrine exceptionnelle ngir nañu daal di présenter vision Sénégal 2050 ak opportunité yi nga xam ni suñu réew daan na koy am rawatina lu jëm ci wàllum investissement ak innovation ak lu jëm ci wàllum culture. waaye ba tey mu nekk ab mission diplomatique boo xam ne nag daal loolu yi dafa nar a nekk mission boo xam ne bu am solo lay doon pour Dakar ndax tamit dina am ab visite consolider les relations ab visite nag ngir consolider relation économique ak politique ak culturelle yi nga xam ne Sénégal daan na koy am kon ak Japon. loolu yi kon nekk ab communiqué officiel boo xam ne daan nañ koy def xamle kon dem gi nga xam ne jiitu réew mu Sénégal war na koo dem ci réewum Japon mu nekk ab visite bu am solo boo xam ne war na koo amal. Ministre des finances et du budget daan nay fësal bataaxal bi nga xam ne wala daan nay fësal ñaareelu rapport trimestriel d'exécution budgétaire 2025 ci fin juin état bi nag daan nay mobilisé woon lu toll ci 4474,1 milliards de francs CFA maanaam kon loolu di toll ci 43,1% des prévisions inscrites ci loolu nag daal mooy li ñu bindoon kon ci loi des finances rectificative mu nekk 10 384,5 milliards recettes yi nag daal ay recettes budgétaires yoo xam nag daan nañu toll ci 2263,3 milliards loolu daal di représenté ab taux de recouvrement de 47,7% comparé à la même période de l'année précédente. waaye nag ba tey muy affiché ab hausse de 175,3 milliards mu nekk kon plus 8,5%. ba tey loolu yi kon daal ñuy wax ni kon daan nañu dynamiser les impôts directs nekk mu toll ci 60,3% de taux de réalisation ak nag loo xam nag daal kon ab regain de l'activité économique. waaye nag daal kon ba tey rapport bi mi ngi souligner bu baax a baax li nga xam ne nag kon moo di prépondérance des financements issus des marchés bancaires financiers qui représentait à près de 3/4 des ressources mobilisées mu toll ci 1677 milliards de francs CFA. ba tey les dons budgétaires moom mi daan nay nekk nag loo xam ne kon ba tey dafa nekk lu faible toll ci 8% de l'objectif annuel waaye kon daal ba tey ñuy xam ne ni loolu mu daal nekk nag ab performance budgétaire boo xam ne daan nay am jamono boo xam ne ci ab contexte économique international boo xam nag bu xaw a doy waar la ñu nekk ak ab ralentissement de la croissance américaine mais tamit ab répondre de zone euro et la vigueur des économies émergentes au Sénégal. ba tey nag daal kon ñu xam ne ci rapport boobee génn loolu moo nekkoon li nga xam ni daan nañu ko ci mbirum ASER Thierno Alassane Sall daan nay dévoiler 5 milliards de primes loolu nag daal ñu xam ne ni kon balaa yàgg dara Pastef mën naa daal di riposter ba mu jógee ci Espagne moom mi nekk leader bu République des valeurs Thierno Alassane Sall daan nay relancer le débat ci mbirum ASER
ci mbirum ASER ci ab document boo xam publié na ko ci weekend bi député bi daan nay affirmer nag daan nay confirmer versement de plus de 5 milliards de francs CFA mu daal di nekk nag prime de garantie loolu nag daal nekk ci marché bi nga xam dañ ko attribué woon la société espagnole AEPAO EPC mu nekk nag ay paiement yoo xam daan nañ koy amal entre le 14 ba le 20 juin 2024 loolu nag daal di concerné li nga xam ne nag moo di ay caution de restitution d'avance et des bons d'exécution pour Sall ba tey nag mu nekk nag ay opération yoo xam nag daal leen daan nañ koy am waaye tam dañoo violer li nga xam moo di réglementation loolu nag daal mën a nekk nag loo xam moo daal di financer directement par les avances waaye ba tey moom mi nag daal moom Thierno Alassane Sall mu jàpp ne mbir moom mi mbir la mu doy waar mu daal def nag ay révélation yoo xam nag ginnaaw ba mu ko defee daan na indi ay contre attaque politique du côté de Pastef Amadou Ba daan na jàpp nag daal décaissement incriminé se sont déroulés sous la responsabilité de l'ancien directeur général de l'ASER moom daal ko mi ngi jàpp ne loolu yi mi ngi am ci ki nga xam ne moo nekkoon directeur général bu njëkk bu ASER ginnaaw ba nag daal lu jiitu ki nga xam ni moo di successeur am bii di Jean Michel Sène di rentrer en fonction ba tey Thierno Alassane Sall mii nag daal nee na dafay wër rek li nga xam nag moo di ab discours boo xam nag ab discours de corruption la pour renforcer son rôle d'opposant maanaam daal kon ngir gën a yokk bu baax a baax rôle bi nga xam ne am na ko en tant que opposant waaye nag daal jéemulal défendre li nga xam ne moo di intérêt général kon ba tey nag daal moom mii di xam ne mbir mi nga xam ni daal nay nekk mbirum finance publique waaye tamit moom mi daal koy jël nag daal koy bëgg a politiser moom mi nga xam ni moo di Thierno Alassane Sall. Assemblée nationale ab session extraordinaire ngir nag voter les lois anti corruption de Diomaye Faye loolu yi député yi daan nañ leen di wookoon député yi dinañ dajee ab séance plénière lundi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août bu 10 heures jotee ngir nag daal di tijji ab session extraordinaire 2025 convoquée par le président de l'Assemblée nationale Malick Ndiaye ordre du jour bi nag daan nay nekk kon li nga xam ni maanaam sax daan nay nekk li nga xam ni kon mooy ngir ñu voté nag li nga xam ni moo di loi bi président Bassirou Diomaye Faye daal di indi mu nekk nag am loi anti corruption même bu dee nag nit gul loo xam daan nañ koy xam ne officiel waaye kon loolu yi daal la ñu xam ne ni kon moom lañ jàpp ni mooy nekk kon ordre du jour bi chef d'état bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay annoncé woon ci ab session daal di xam ci plan de redressement économique social boobee di presse daal di 4 textes yoo xam nag ay textes yu am solo la daal di xam ne dinañ ko examiner loolu li bokk na ci la création de l'office national de lutte contre la corruption mu nekk nag ab loi boo xam ni daan na koy indi tamit ci li nga xam moo di lanceur d'alerte yi ak tamit ab loi boo xam ne daan na koy indi ci accès de l'information ak déclaration des patrimoines mu nekk ñeenti loi yi kon lañ daal di xamle woon ni dinañ ko présenter loolu yi nekk ay loi yoo xam ne kon loi yu am solo lay doon waaye tamit rawatina ci xeex ñeel mbirum corruption bi diplomatie Diomaye Faye comme niñ ko waxee woon ca début ba ñu ngi koy xaar ci réewum Japon ngir nag ab séjour boo xam ne séjour bu nar a am solo la mu nar faa amal tamit ay waxtaan yu am solo lool. Crue du fleuve Sénégal Bakel Matam proche de la côte d'alerte OMVS appelle à la vigilance hivernage bi kon mi ngi gën a intense bu baax a baax ci bassin du fleuve du Sénégal mu nekk nag loo xam ni mën naa am ay mbir yu doy waar wala ay jéye moo tax zone yi ñu tudd ko ñu ngi leen di alerter bu baax a baax ngir ñu gën cee bàyyi xel ndax foofee daal bu ñu moytuwul fleuve ba mën naa déborder ba kon mën naa jur ay inondation yu doy waar loolu di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci yeneen xibaar jërë ngeen